siis baa ngay biiju Sall lum ko téye siis baa ngay wéy di dag-dagi ànd ak président Macky Sall tribune yéen kaay ne ma déet ayam gi kay na muy jeexee moo neexul moom Sall nga doon xaar ñu naan kon yaa ngi dem sa dem neexuñu yéen kaay des média bi waxtu woowu naan président Macky Sall kay mooy dem ak i xupp waaye tam dem ak i jafe-jafe yoo xam ne maar day taali njeextalu ayam gi bari nay problème jafe-jafe ki difficulté tribune yéen kaay naan maan moom président Macky Sall nag bari loo xam ne mi ngi jaamaarloo ak moom war koo saafara laata ay gi di jeex cay fégal ga tribune naan man déet l'opposition bi ñoo ko mayul dara fu Sall wax ke rek opposition bi daal di suul mbir yi mel ni ay gént ci moom ñu koy tuñal rawatina ci élection présidentielle yi nga xam ne 2024 la ñu ne déeta waaye moom président Macky Sall nag syndicat yi ne ci réew mi mel ni nag ci luy bax amul ruq bu sedd fépp di am dang-dang ci biir réew secteur yi nga xam ne moom président Macky Sall jàppoon na ni wis na ci ndox mu sedd secteur yooyee mani la ñoo daal di yëngu ne tulleeg màlle diggante njàng meeg njàngale mi daara yu kawe yi diggante moom ak yoon diggante moom ak njaayum carburant be courant bi moom président Macky Sall ba ci diggam ak baykat yi dara neexul ñu ne déeta waaye Sénégal ci boppam daal di muuroo ay chômeur xale yi amuñu xëy tul gi ak dañ gi mel ni tulleeg màlle te foo lamb rek day daal di dëgër tax ba maar day taali mi ngi am ci réew mi l'observateur naan kon fi mu ne kay xale yi ñëpp bëgg génn Sénégal junni mani la junni ci ay passeport yu yees bés bu yàlla sàkk daañu ko defar ayu bés bee rek ñeen fukki junni ci passeport daal di nañ koy séddale fu xale yi jëm fu sénégalais yi jëm tribune yéene kaay naan kon xanaa gàddaay rek ndax ay gu mujj gu président Macky Sall gi ci boppam moo neexul xale yi nag bëgg daar fu daw wekk fa seeni jëmm ba jafe-jafe yi ni dund ci Sénégal duñ ko dund feneen yéene kaay di média bi naan kon ku ne la sa ay gi neex na daf lay nax wala it ku ne la sa njeextalu ay gi neex na daf lay nax fi mu toll nii njëkki cher na ba maar day taali vox populi naan kon moo ne président Macky Sall bàyyiwul de nee na réew mi du bàyyi ku mu neex toog fi di def la ko neex réew mi ko dajee naan kon moom président Macky Sall kay ci coowal Ousmane Sonko la njëkkee nee na amul lenn loo xam ne rëccu na ko ci ñi nga xam ne nag dañoo bëgg fu xat ci nguur gi wala it daal di salfaañe Sénégal ma ne la seen bëgg-bëgg du am ci réew mi ndax yoon mooy wéy di daal di dox ci réew mi vox populi naan moom président Macky Sall kay ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko naan lépp lu mu dund ci wàllu démocratie lañ ko teg te yoon ci boppam mooy dox ci réewum Sénégal ñi nga xam ne nee ñu dañoo bokk ci parti moom Ousmane Sonko faat ay soxna ngeen jàpp ne Sénégal bu dul woon ab démocratie doonu dictature daañu xëy suba ba ngoon di bàyyi moom Ousmane Sonko moomee muy xëy di dagg di wax lu ñaaw ci président te kenn jël siw ko yéeni kaay bi naan man en tout cas président Macky Sall daal mer na ma nga naan su neexee ñëpp dar-dari ñëw su mettee ñëpp daal di ma koy bàyyee tribune yéeni kaay naan la ma leen waxoon rek de njeexteel ayam gi moo neexul ci moom direct news naan kon ay gi ci Pastef diggante Guy Marius Sagna ak Diomaye Faye kan moo ci nag plan B bu Pastef yéeni kaay bi naan man plan B bi nga xam ne musuñu koo nangu mujjee nañ ko te leer na ni Bassirou Diomaye Faye la yéeni kaay bi naan man waaye Bassirou ma ni la ab naxee mbaay la ndax xam nañ ne daan yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw Bassirou mii ak article L57 bu code électoral bi tax na du doon candidat Ndiaga Sylla expert électoral ci yor yéeni kaay naan ko dee direct news naan kon ma yëgli Pastef ma ni la am na ay député ak i maire yoo xam ne saa bu ñu xëyee mën nañu parrainer Guy Marius Sagna bal du tàkk sagar du xeeñ te yéen sax xam ngeen ni juróomi exemplaire fiche parrainage bi ñu jël defuñu ko nii rek ci naxasa kandang am na loo xam ne Pastef ma ngi koy waajal ci suuf bokk na ci ñoom candidature Guy Marius Sagna bi nga xam ne mooy sabab ak bëgg-bëgg bu Ousmane Sonko 24 heures yéene kaay jox kàddu Ndiaga Sylla muy xam leen ni candidature Bassirou Diomaye Faye gi amul lenn lu ci takk suuf ndax Bassirou ci boppam mënta nekk candidat parti bu nu seeyal dëgg la mënta nekk candidat indépendant dëgg la waaye ñaari parti politique yeneen mën nañ ko boot mu taxawal ab coalition daal di dem ak moom ci élection présidentielle yi ndax bu leen fàtte ni moom Bassirou ba tey yoon tëju ko définitivement ci Sénégal kon mën naa doon candidat batale bu Ousmane Sonko les fa yéene kaay naan maan candidat batale président Macky Sall day mooy Amadou Ba waaye daanaka Amadou deful dindiwul Sall ngaari lam tooro burge day wooye di jiite gém bi Walf ko di jee naan président Macky Sall kay mani la ma ngay dogotee ak di wéy di xër Amadou Ba les fa yéene kaay naan maan sabab gi mooy tournée économique buñ mujjee jóge foofu moom kenn waxatul Amadou nekk candidat boo xam ne waxul deful dindiwul Sall sol botti nag demal boppam ca xeex ba ca guerre ba te loolee mani la jàppalewul Amadou Ba de ndax jàpp nañ ni bu Sall taxawee moom Amadou moom bokkatul koo xam ni nag yow ci boppam dan lay boot buñ la bàyyee ak ñun ndax mën nga ñoo boot ba rogganti ñu ndax tournée bii ñu def ñaari weer laata ubbi teg campagne bi soo moytuwul nag mu doon jafe-jafe ci mouvance présidentielle yi moom Sall ca tournée ya ma ngay digee Sall ma ngay dalloo Sall ma ngay taxawal ay projet yoo xam ne yu rëy la Amadou nag kon bu ñëwee moom lu muy wax askan wi loo xam ne Sall waxu ko ba noppi wala it mu jaar fa président Macky Sall jaaroon rek l'évidence naan maan jaar-jaaru Anta Babacar Ngom ca Casamance mi ngi gazé nañ ko moom Anta Babacar Ngom waaye terewul wax nay dëggam ma nga naan daanaka dara moo amul ci Casamance gii mënta ñàkk nag ñu taxawal ab plan
plan spécial ngir daal di joyanti Casamance diggante aéroport international te Ziguinchor ay aérodrome yoo xam ne méngoo naag jamono diggante Cap Skirring ak Sédhiou waaye tam ca Kolda autoroute boo xam ne dina dox diggante Ziguinchor ak Tambacounda waaye tam ab pom ca Sédhiou saxaar diggante Kolda ak Tambacounda ak la ko jiitu di jàmm joo xam ne dana sax dàkk daal di am ca Casamance diggante joyanti tourisme taxawal wér gu yaram jàng meeg njàngale mi mën a ñoŋ ci foofee waaye tam xarala yu yees ñu daal di koy développé anta ne Casamance ci boppam lenn moo fa amul ca la nga xam ne nag dund na ko ci wàllu lacrymogène anta naan Khalifa Babacar Sall dund na ko Bougane Gueye Dany dund na ko Malick Gakou dund na ko ak ñeneen ci opposition bi fu Sall ki njabootam jàll moo baax keneen ku jàll ñu daal di lay nag tàmm nañ ko libération yéene kaay naan man situation ba am ca poste waxuñu ko ñoom liggéeykat yi mani la ñu ngi daal di sëngéem union nationale bu syndicat autonome bu Sénégal daal di xamle ni bu nu fayul waa poste gi ab drame social dina am ndax poste ci boppam lëj na lëj goo xam ne Moustapha Ba ministre ba ngay xamle ni léegi mu daal di saafarawu tribune yéene kaay naan kon aide à la presse bi day jóge na ci benn milliard ñeenti téeméeri million daal di jóge ci benn milliard juróom-ñeenti téeméeri million lu toll ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ci organe téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn ci rajo communautaire daal di am ci réew mi les fa yéene kaay naan man Moussa Bokar Thiam ma ngay xupp ma nga naan ma ni la journalisme ku ko deful ci réew mi yet wi dal sa kaw waxtu woowu moom président Macky Sall ma ngay reyal continent africain ba ca Berlin ngir ñu jox leen gëdd ak cër ci réew mi Dakar Times naan man diggante France ak Afrique léegi nag teex may ree am ci ndax lonkooti nañ turbine yéene kaay naan man ci fanweer ak ñeenteelu anniversaire bu convention bu mbootaayu xeet yi nga xam ne sàmm àq ak yelleefu tout tànk yi moom moo ko tax a jóg Jéggi Jóob directrice bi nga xam ni mooy ñoŋal te it sàmm àq ak yelleefu xale yi waaye tam sàmmuteefu xale yooyee daal dinay visité yenn ci ay bërëb yoo xam ne fa la ñuy jàngee waaye tam di tàggat xale yi nga xam ne dañoo amee laago sàmm leen ñoŋal leen ci Sénégal gi ab wareef la ndax nag société bi ci boppam moo war a aar tout tànk yi rawatina xale yi nga xam ne dañoo amee laago ndax xale yi bu ñu nekkee ci jamono joo xam ne am na jàmmuk dal te xale yooyee amuk laago soxla ko lool mënees naa ñoŋal seenuk ëllëg waaye tam sàmm tout tànk yi mën naa tax ab réew daal di développé xalaat xale yi ak seenuk ëllëg jégi ne mooy xalaat ëllëg goo xam ne réew mi dana ca nekk te mu baax lool l'observateur naan man boobu def ko du ñaawtee fi seexlootuñu daal dina ñuy dal ci kaw Serigne Moustapha Maodo Sy Dabakh fii ci Almadi fanweeri million ci xaalis ñu yóbbu ko fa ñaar fukk ak juróomi million ci ay bijoux ñu yóbbu ko dig daal dinay jàpp coursier ba waaye tam ñaari gardien libération yéene kaay naan man ca gàmmu ga la ñëw xool bërëb ba nattu ko nattaat ko daal di def seenu ñaawtee moom libération naan man ca Bignona ñaari xale yi kenn ki am ñeenti at kenn ki juróom ci ay at góor ak jigéen lañu réer ñu leen di wër ndekete faatu nan bu yàgg ba ne ca àll ba yére ya ñu soloon ak lam ya ñu takkoon la ñu xàmmee ni ñaari xale yii ñoo nekk néew yi tëdd ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm